Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Ndool dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf amul benn yéenekaay bu nit xëy di xool te du fa fekk daanaka tiis wi réew mi yendoo fanaanoo ko mu di wàccub liggéey bu Serigne Pape Malick Sy Source A jàppe ko jant bu sooxe El Hadji Serigne Pape Malick Sy démb ci la wàccub liggéey Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mi njëkk a doon xalifab Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu am caatam di Serigne Pape Malick Sy moo làqu démb ci alxames ji ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin ci Ndakaaru loolee gannaaw feebar bu ko tëraloon L'Observateur ne ko feebar bu gàtt boo xam ne ci ñetti fan yi ñu mujj ci la ko gënoon a sonal moom mi ne woon porte-parole xalifa général des Tidianes ay waxtoom yu mujj ci kaw suuf ni mu ko dundee journal L'Observateur xëy ni ñu ko yeggee ca këram ga ca cité kër góor gi fa la faatu juróom-ñett fukki at yu teg ay weer ci la tolloon bàyyi na ginnaaw benn soxna ak ñaari doom yu jigéen L'Observateur nañu am na ku leen wax ne li muy feebar yépp mbégteeg neex deret gi ko ñëpp xamee woon noone la nekkee woon ba xëy dem li koy firndeel kii waxtaan ak waa L'Observateur ne leen am na benn bés ki koy toggal ñëw di ko laaj ne ko sëriñ bi lan la ñuy togg ndékki sëriñ Pape Malick Sy ca neex deret ga di ko tooñ naan ko toggal aw ñay ngir ñëpp mën cee ndékki ba suur ci L'Observateur ba tey seede su daw yaram bàyyee ko ci xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour muy wax naan ñëpp a ñàkk waaye moom moo ci raw ndax dee rek moo ko mënoon a tàqaleeg Pape Malick Sy Tribune nañu teewoon tàqale ko nag kàddoom Serigne Pape Malick Sy làqu na ci anam wu bette fu kërug diine nekk ci réew mi nag bokk nag waa teewoon tiisoowee mu di Touba Medina Baye Léona Niassène Thiénaba waa kër Maam Limaamu Laay jàngu bi ci réew mi ak famille omarienne ñoom ñëpp nee nañu doom ci seen kër rakk ci ñenn ñi ab confident la ñu ñàkk journal L'Info mi xëy information bi moom it ni ñu nit ku baax dem na Soleil national ne ko Tidiane bu matoon sëkk ci bépp boor nag journal bi boole ko kàdduy njaal ak i seede yu bàyyee ko ci président de la république Macky Sall muy seede ci Serigne Pape Malick Sy mbaax ak yar gu mu ko xamal Les Échos mel ne ko nan ko waxati ko Sénégal ngi sëgg sëngéem di jooy ku kenn munta natt ab dayoom démb ci la ñu ko jébbal boromam ma nga ñu denc ca njaddaxun fa magam ji Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum tëdd libération nañu tiwaawoon mi ngi jooy ki yore woon kàddoom Vox Populi bindal ñu ne kàddu gu neexoon te jaadu waroon te wóor far na wàcc porte-parole tiwaawoon di Serigne Pape Malick Sy noppalu Le Quotidien bind ne la voici c'est tu maanaam ki doon waxal waa kër Seydi Hadji Malick Sy noppi na ba faw enquête dina kay nañu faw mu miti xolub Tiwaawoon la ñu laal ci xol Serigne Pape Malick Sy moom Serigne Babacar Sy dem na ci juróom-ñett fukki atam at mi di 2020 dee su ko gaaw fàtte rawatina bu xel demee ci coronavirus bi libération nañu jàngoro ji mi ngi rey rekk di dem ci réew mi démb am na keneen ko coronavirus bi faatati ci Sénégal téeméeri doomi aadama yu manqué juróom-benn moom la coronavirus bi rey ci réew mi bu mu fi dugg ak léegi maanaam 96 décès ci la Sénégal toll am na it ñaar fukki doomi aadama ak ñeent yoo xam ne ñoo ngi Sowétas journal bi nañu ten ak suñu moytuwul hôpital yi ci réew mi ci tuuru la ñu jëm ndax fees nañu dell jamono ji junniy doomi aadama ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ñoo nekk sous traitement maanaam ñoo nekk ci loxoy docteur yi di faju Vox Populi nañu coronavirus bi dugg na ci kasoy réew mi kaso bu Kees gis nañu fa cas corona mu di benn waay bu ñu fa mandat dépôt bu yàggul moom la ñuy defali test gis ne dafa amee coronavirus journal L'Observateur xëy ñu baaxee meneen mbir mu am ci coronavirus bi ba nar a yokk joote ji médecin de garde yi ñu yóbbuwoon ci centre de traitement yi ngir ñuy wattu ñu amee coronavirus ñoo ne dañuy dem seen yoon bu weesoo tey ji dootuñu nekkalati kenn de garde ñooñee di étudiant 7e année ak 8e année en médecine L'Observateur nañu li leen miti ba tax ñu bëgg a gedd dem seen yoon moo di li waa ministère de la santé ne duñu leen fay seeni prime de garde kan mooy garde ceebu Mansour Faye bi Source nañu am na lu ca xew ndax denrée alimentaire yi daf cee am lu ñu dencoon ci poste de santé bu ñuy tabax ca Daaru Karim ga ca Touba jël caabi yi dénk ko benn waay bu ñu naan Saliou Touré ba ñu dellusee ci la ñu gis ne denrée alimentaire yi am na lu ca manqué ndekete Waaji Touré da caa jël 450 kilos yi ceeb 70 litres yi dëwlin 60 kilos yi pâte alimentaire juróom fukki kilos yi suukar ak téeméeri saaboog ñeent fukk ak ñeent lépp la Waaji Touré jël yóbbu Source A nañu ba ñu ko jàppee nangu na ne moo ko jël waaye nee na yaayam ak rakkam ju jigéen la ko jox ndax ñoom it dañoo war a am seen wàll ci edd gi. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral